salaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ngeen ñoo ngi leen di ziar xibaar yi dañ koy door fii ci Sénégal fëgg journal bi record yéenekaay ma nga fësal Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy ci xët wu njëkk wa jël des Lions à Riyad tey jii de ñaari gaynde dinañ janoo ca Riyad ci Arabie Saoudite Al Ahli bu Edouard Mendy mooy jàkkaarloog Al Hilal bu Kalidou Koulibaly bu 18h jotee Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye ni ngi ci journal bi démb seen équipe bii di Marseille da doon jongante ak équipe bii di AEK Athènes lu jëm ci wàllum Ligue Europa waaye Marseille dafa am ndam ca match boobee ñetti bal ci benn ñaari doomi Sénégal nag def nañ match yu baax Warren Zaïre-Emery mi ngi ci journal bi gone gi nag 17 ans dong la am ma nga ca Paris Saint-Germain waaye jamono ji mooy lëmbe foofee gone gu mën a football la nag te keroog bu muy jàkkaarloog Milan wane na ko Warren Zaïre-Emery moomee nag mën nañ koo woo ci équipe nationale bu France journal bi di Stades yéenekaay Aliou Cissé la fësal ci xët wu njëkk ay tànneef yu metti mi ngi koy xaar ndax liste bi di ñëw ci CAN bi kat 23 joueurs képp la mën a woo bu dee lu jëm ci wàllu camp yi moom journal bi nee na Mori Edouard ak Seyni la Aliou Cissé di woo waaye nag mu woo Pape Gueye tamit risque lay doon ndax Pape Gueye ba mu gëjee football yàgg na lool ndax dañ koo daan waaye it ki nga xam ne moo di Formose Mendy Noah Fadiga wala Niakhaté Ndiaye ñooñee moom mën nañ leen a bañ a woo journal bi Tribune Sport moom waa Liverpool la fësal ci xët wu njëkk wa démb de dañoo doxantu ci kaw Toulouse kii ci ñëw lu gën a yaatu mooy journal bi nekk ci Angleterre Mirror Sport Darwin Nunez la fësal ci xët wu njëkk wa démb de da ngeen a jàngal football waa Toulouse teg bal bi football bu rafet foofee ci Anfield dóori leen juróomi bal ci benn Mohamed Salah Wataru Endo Diego Jota Darwin Nunez ak Ryan Gravenberch ñoo dugal juróomi bal ya journal bi di Star Sport boo xoolee ci xëtu mu njëkk wa da nga fa fekk doomu Italie bi di Sandro Tonali daan bi de wàcc na ci kawam dina toog fukki weer yoo xam ne du football ginnaaw bi nga xamee ne dugg na ci paris sportif yoo xam ne dañ koy ay joueurs yi waaye it waa Liverpool ñi ngi journal bi ginnaaw ba ñu defee match bu baax ko Aston Villa nag démb doon nañ jàkkaarloo équipe bi di Alkmaar dañ koo dóor ñeenti bal ci benn Oli Watkins bokk na ca ñu dugal bi waaye waa West Ham moom dañoo ñàkk ci kanam Olympiakos ñaari bal ci benn lañ leen dóor démb it équipe bi di Brighton doon na def match di jàkkaarloo équipe bi di Ajax Amsterdam gone Roberto De Zerbi dañoo gàgganti waa Ajax dóor leen ñaari bal ci dara Ansu Fati ak João Pedro ñoo dugal bi am ca match ba Ajax googee nag ñi ngi ciy jafe-jafe journal bi di Sport weeral da nekk ca Pays-Bas dëggal na ko encore en bas yéen da ngeen di gën a wàcc loolu leen journal bi xamal ginnaaw bi nga xamee ne ñi ngi ciy jafe-jafe ba mujj dàq seen coach ba jamono ji gone gu ñuy wax Maduro moo fa nekk di leen tàggat ngir bañ amaat beneen coach waaye gone googee di démb mëntoon a tere ba defet du am ci kaw Ajax ndax Brighton def leen a ëppoon loolu doole journal bi di Sport weeral moo ko xamle ci pulu Ajax boobee sax beneen match ba fa doon am mi ngi doon dox ci diggante Marseille ak AFK Athènes journal bi di l'équipe dëggal na ko waa Marseille la fësal ci xët bu njëkk wa démb de goney Marseille yi dañoo duma équipe bi jóge ca Grèce waaye nag lépp ci xaritoo ndax kat supporters yi dañoo ànd yëngal ci jàmm ba match ba jeex Marseille mujj am ram ñetti bal ci benn ci kaw équipe bi di AFK Athènes am men Harit Jordan Verretou ak Vitinha ñoo dugal bi Marseille am Tuttosport ma nga fësal ci xëtu mu njëkk Rodrigo De Paul kii wax ci moom nag mooy Mehrami di légende ca Udinese waaye doonoon am milieu terrain li mu xam le de mooy Juventus ku mel ne Rodrigo De Paul dong la manqué ndax Rodrigo De Paul bis bu ñëwee ci milieu terrain bi Juventus dina gën a taxaw lool ndax gone gi daa mën a orienté jeu ba pare gone gi daa mën a défendre lool journal bi di La Gazzetta dello Sport ma nga fësal waa Milan ci xët bu njëkk wa yéen de lu ngeen di gën a génne xaalis di gën a mën a ñàkk dugal ndax ñoom daal jamono ji dugal moo leen te bu ñu fàttalikoo nag mercato bi jàll jënd nañ ay attaquant yu bëri ku ci mel ne Pulisic Samuel Chukwueze wala sax Okafor waaye de loolee wanewul dara ndax jamono ji dugal moo leen Inzaghi di coach sub Inter ak Maximiliano Allegri di coach sub Juventus yi ni ngi journal bi jamono ji nag ñoom ñaar ñoo nekk ca bopp Serie A ba Maximiliano Allegri nag li mu bëgg moo di jëlaat coupe boobee waaye nag Juve googee gëj nañoo jël coupe bi lool ndax ñetti at yi jàll Scudetto bee teguñ ci seen loxo waaye Romelu Lukaku mi ngi journal bi démb équipe am bii di AS Roma dañ doon football Ligue Europa di ci jàkkaarloog Slavia Prague waaye waa Rome dañ ko dóor 2-0 Romelu Lukaku dugal na benn bi ca match boobee jamono ji nag Romelu Lukaku ma ngay doxali wutali San Siro ndax kat dimanche bii di ñëw Inter di clubam ba woon la war a jàkkaarloo waa Fiorentina nag démb Conference League lañ doon football dañoo am dem ci kaw équipe bi di Cukaricki 6-0 lañ ko dóor ca Espagne tamit am na équipe bu fa doon football Europa League du kenn ku dul Betis Séville démb nag équipe bii di Aris Limassol nekk ci Chypre lañ doon jàkkaarlool waaye nag Betis Séville dañoo am dem benn bal ci dara bit boobee ka ko dugal moo di Ayouse Perez loolee sax moo leen may jamono ji ñoo nekk première ci seenu poule ca Espagne nag ñëpp li ñuy waajal moo di classico bi journal bi di Sport day doy na ci misaal ndax ma nga fësal Lewandowski ci xët bu njëkk wa miracle Lewandowski loolu la journal bi bind jamono ji nag gone gi mi ngi entraîné bu baax te Lewandowski li mu bëgg moo di bu classico boobaa mu mën a jouer quelques minutes rek jàppale équipe am bii di Barcelone Rafael Diaz Beloli ñu koy wooyee ci turu Rafinha moom pare na ngir football ca classico boobee waaye comme niñ leen ko waxee démb rek gone gi di Frenkie de Jong moom mën nañu ne rek daanaka du bokk ca classico boobee Vinicius Junior tamit mi ngi journal bi Xavi dafa war a tànn loolu la journal bi xam le ci diggante Araujo ak João Cancelo kan moo ciy kar Vinicius Junior waaye Lamine Yamal tamit mi ngi journal bi moom nag duel dina am ci digganteem ak Bellingham ndax jamono ji ñoom ñooy révélation yi ñaari club yi fa Sport jaar rek fa la Mundo Deportivo jaar fësal Fermin Lopez ca xët bu njëkk woo moom mii de mooy ngàndaay li nga xam ne moom la Barcelone war a yor bu bëggee am dem ca classico ba gone gi nag match bu baax bi mu def keroog Ligue des Champions bi ñuy jàkkaarloog Shakhtar loolee de may na ko dina doon titulaire ca match ba match boo xamante ni mi ngi ciy jàkkaarloog Real Madrid goo xam ne dugaloon na leen bi bu rëy ca pré-saison bañ doon defee ca Amérique Manzano mi war arbitre classico boobu
boobee lim rouge ci stade Barcelone bëri na du samay kaddu Mundo Deportivo la rouge na Messi ak Neymar ak Suarez ba ci Lewandowski mi nga xam ne moom la mujjee jox carton rouge ci stade FC Barcelone moom nag mooy arbitre classico journal bi di Marca nekk ca Madrid ma nga fësal Eduardo Camavinga ca xët wu njëkk wa plan sans Camavinga loolu la journal bind Ancelotti nag ma ngay dem ca Mosaïque war a jàkkaarloo équipe bii di Barcelone Camavinga nag mën naa bañ a bokk ca match boobee loolee moo tax Carlo Ancelotti bëgg teg Ferland Mendy ca latéral ba waaye nag jiital ñaari doomu Brésil yi Vinicius ak Rodrigo journal bi di AS nag ma nga fësal ñaari légende ca xët wu njëkk wa Abelardo di légende ci FC Barcelone ak Mijatovic di légende ci Real Madrid Abelardo nag lim xamle moo di Xavi de li ñuy xaar ci moom moo di mu teg gone yi may leen seen chance mu football waaye Mijatovic nekk ca Real Madrid lim xamle moo di Real Madrid de mi ngi gagné ay match waaye ni ñuy footballé neexuma Toni Kroos nag day départ ca match boobee dox ci diggante Barcelone ak Real Madrid journal bi di AS moo ko xamle waaye it Atlético Madrid ñaar ñii di Antoine Griezmann ak Morata ñoo leen yor ndax kat 12 match yi football ñoom ñaar kott dugal nañ ca luy tolloog 17 bi xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen xam fàttali leen ngeen abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du leen jëkk a jot jaa ngeen jëf